ana yo tey nga yegg lolou hey mam kuma yegg lolou tey sa xolal bu tekkulo bu ko massa diga nga ne ma massa ah non non bu ko wabinda bi te sound do bo sound bu ko wabinda yeah don't worry I will link Usman and Aisha again so we can hang out together. Change your life. Just wait.